bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalq muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain mbokk yi gannaaw nuyoo beeg siyaare bi noo ngi ñëw ak yéen ci seen yóbbalu safar ci njàngalem juróom-ñeenteel daa tàmbalee fi sëriñ bi waxe naa alxiiba wal kadib mufsidataani tamnaani min tilaawati alquran wa min addikri wal xaraamu yamna ay yuqayidu an alibada wal xalaalu bila niya yamnaw min xalaawati alibada. Sëriñ bi nee na jëw ak fen dañuy yàq ñaar yu baaxute ngi noonu. dañ lay tere jàng alxuraan ak tudd yàlla, day tax ba jàng alxuraan doo ci sawar mukk, tudd yàlla doo ci sawar mukk. yaar yooyu nga xam ne ni mu amee njariñ lool muy jàng alxuraan ak tudd yàlla ci ab julit daanaka mënu koo ñàkk. nee na bu saxalee nag di jëw ak di fen, yaar yooyu dañ koy teree def yaar yu baax yooyu di jàng alxuraan ak tudd yàlla. loolu nag mooy ab xolam mooy tàyyeel lool ci jàng alxuraan ak tudd yàlla, wala sax bu doon tudd yàlla baa muy jàng alxuraan aw làmmiñam mën na yëngatu waaye du ci yëg dara, day mel ni ku jàngul rek. yaar yooyu noonu lay def. nee na jëw ak fen, nee na it lu xaraam da lay tënk ba doo jaamu yàlla, di jëfandikoo lu xaraam di ko dunde baa nga koy sol da lay tënk ba doo jaamu yàlla. loolu sëñ bi wax na ko ci ay barab nit lu muy lekk rek loolu lay jëf. bu dee lu baax lu lew lay lekk, jëf lu baax da koy yomb. su fekkee nag lu xaraam lay dunde ba lu lënt, loolu rek lay def. lam ca tegi lu am solo la, ne am lu lew te yéene woo ca, maanaam am wut nga lu lew ba am ko waaye yéene woo ci ak jaamu yàlla, loolu daray xañ neexeetu jaamu yàlla. maanaam suñu borom daa bari yërmande lool, lekk ngay lekk sax léeg-léeg mën nga ci amee tiyaaba mu de mujj soppi ko ak jaamu yàlla. mooy jullit bi su fekkee fexe na ba fàgg lu lew, nga xam ne dundam gépp xër na ci lu muy jëfandikoo rek lu lew lay doon, na ko jaral sax su naree am lu araam dee akub xiif. su ko defee lu lew loolu mu am nag bu cay lekk di sàmmonteeg di tudd yàlla ak yéene waale sant yàlla mi nga xam ne moo ko wërsëgal. ñetteel bi mu yéene ca lu mu mën a dëgërloo ba jaamu yàlla. yéene yooyu bu ci dajee lekk mi lekk ak jaamu yàlla lay doon. kon nit ki bu amee lu lew, maanaam bu ci jëfandikoo di ci lekk da ci yéene ji mooy tax lay lekk nekk ak jaamu yàlla. suñ bi nag nee na fàggu lu lew te yéene woo ci dara di ko dunde noonu rek, nee na dalay xañ neexeetu jaamu yàlla. jaamu yàlla daa am neexeet lool. gaa yu baax yi danañ koy tudd lu bare bari sax. neexeetu jaamu yàlla yooyu fi mu ne màndargam sax ne yàlla mën naa nangu sa jëf la. te mooy maanaam li nga yëg ci leneen, ci bànneex ci leneen, maanaam ngay lekk yëg ne neex na, baa ngay nelaw yëg ne neex na baa nàngam. jaamu yàlla yi tamit boo koy def noonu ngay yëgee ne neex na ci yow lool, sa xol ubbiku ci sawar loolu màndargam ne jëf ji yàlla mën na koo nangu la. nee nag am lu lew te yéene woo ci dara di lekk noonu rek, neexeetu jaamu yàlla googu lay xañ nag. su ko defee da ngay mujj daal di tàyyal sax. kon li ko tënk rek mooy ñaar yi njëkk a wax moom nee na nañ koy moytu bu baax. jëw ak fenn day yàq lu bari day tax sax ba doo mën a jàng alxuraan, doo mën a tudd yàlla. lekk lu araam moom nee na boo koy def jaamu yàlla dalay jafe lool, daanaka lu araam rek ngay def waaye doo mën a def lu baax. am lu lewit te yéene woo ci ak jaamu yàlla,
yéene woo ci dara da lay xañ neexeetu jaamu yàlla. dog bii da cee bëgg a jàngale ñaan yi nga xam ne boo ci ñaanee rek ñu nangu sa ñaan te yëpp bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mu ne baabu daawaat al mustajabaat. nettali bi mu njëkk a indi mooy nee na Abdullah ibn Abi Awfa moo ne daa am sàmmkatu arab bu ñëw ci yonent bi ne ko yonent bi yàlla bi dama bëgg nga wax ma loo xam ne daal yàlla dana ma ko fayee ci alxuraan. dama mukkulu dara ci alxuraan ma bëgg loo xam ne su ma ko waxee rek dana weccee dara lu ma waroon a mokkal ci alxuraan. yonent bi ne ko waxal subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. ne ko nag danga koy wàññi say loxo ba ma juróom yoon, maanaam juróom yoon nga koy wax. waa ji def ko wàññi ko ci ay loxo wax ko ba mu juróom yoon daal di demee as ndiir daal di ñëwaat ci yonent bi ne ko yonent bi baa di de yëpp daa mel ni yàllaa ko moom, lépp daal ñaan loo xam ne sàbbaal rek la, lu may sàbbaal yàlla nga xam ne ci yàlla rek lay delloo. ne ko dama bëgg nag nga dolli ma ci baat yoo xam ne moom day ñëwaat ci man bu ma ko ñaanee yàlla damay defal loola, nangul ma ñaan gi defal ma ko mu dellusi ci man, mooy haa'ulaa'i li rabbi famaa lii. yonent bi ne ko waxal allahumma ighfir lii warhamnii wahdinii warzuqnii wa aafini. ne ko wàññi ko say loxo ba ma juróom yoon, mooy baamtu ko juróom yoon rek. waa ji daal koy def juróomi yoon daal di dem. ba mu demee yonent bi ne sàmmkati arab bii de su fekkee li ma ko waxoon mu wax ko lépp matale na ko, na xam ne ay loxoom feesale na ko aw yiw. subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim gi ma ko njëkk a wax juróomi yoon, waxaat ko ne ko waxal allahumma ighfir li warhamni wahdini warzuqni wa aafini. su fekkee benn bu ci nekk def na ko juróomi yoon, na xam ne ay loxoom feesale na ko aw yiw. nettali bi ci topp nee na Usmaan ibn Abil Aas moo ne dama mas a ñëw ci yonent bi fekk am naa ay mettit ci sama yaram foo xam daal aw mettit laa fa am, xaw tuut daal ma faatu, sonaloon na ma lool. yonent bi ne ma raay ko ak sa loxo juróom-ñaari yoon te nga wax a'uudu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhaadir. loolu la wax ne wax ko. Usmaan nee na ba ma ko waxee la nekkoon sama yaram lépp ci aw métit dafa daal denc saase. kon mbokk yi koo ci xam ne amati na aw métit rek na jéem a def nii yonent bi digaloon Usmaan ibn Abil Aas mi. nettali bi ci topp Jurayj moo nettali la ci Ataane yonent bi daa waxoon ne ku julli fukki rakka ak ñaar yoo xam ne waxut ca dara, maanaam taqaliwut rakka yi ak day wax. xam nga saa yoo amee ñaar rakka da ngay sëlmal, waaye fukki rakka yaay bi nga koy julli waxoo benn yoon ci diggante sëlmal yi. rakka mujj ba nga jàng Faatiha juróom-ñaari yoon, ayatul kursi juróom-ñaari yoon, nga wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir fukki yoon. nga sujjóot, boo sujjóotee wax allahumma inni as'aluka bi maaqidil izzi min arshika wa muntaha rahma min kitabik wa bismika al-azim wa jaddika al-a'la wa kalimatika tamma. daal di ñaan foofee te fekk yaa ngi sujjóot, yàlla dana nangu sa ñaan.